Yeah, test mic 1 2, you see me? Yeah, man, it's a glazing, you see me, yo. Khalifa aka Lyrical Arifin, right? Listen. Okay, yo, du KT du kagular tay kay di sagutaru mel bu yanj te bi janj juke ci bop school hip hop bi bari class te amul élève sunu hip hop bi bari clash te amul relève sadik bu nek accessible média yi accessible gadu sa Coran ak sa Bible sar ci mission impossible tax sunu game bi mënul dem ken ci yeen gamul ken te bul jema damat ken doole xel mënul yem my boy do lak bu sa ku dugu de bi still day lak ba ko ci dugu de may tul togn ku la mën bañ ku la gën def tat ci lu mat may tulundam deug day nek ci hurt ni soldat ci champ de bataille ñi dërëma fess sen beut ñi la ñoo ngi saga ba tay ñi soppeku dooni tekk ñi ci dess doon ngak ba tay man dama ci doyul sek ndax ñi lay si ñoy yeah Khalif bu under shift ya simi okay Lyrical Arifin okay listen yo aaru mbedd du jaay prek aaru mbedd di high tech aaru mbedd di taaru mbind bi kaay get around te mbaam la day daw ba yegg ci ligne bi dëpp di kaat xam-xam bi yëpp di kaat ñi bëgg di faat really pop ma xaar ba kenn yëkkati baat dañuy indi di dindi di rim bi ci bit bi di gindi foog ñu raxasu ndab bi raxas rab bi faxasu ci sag bi juwanti raay ba nar ci faat góor yi war ci fa yaat bor yi ba sar ci hardcore yi bi rab bi dox ba yem si yéen yéen a ngi woon CNN ñuy ko jab bi MCM ak lu ñuy woon CNN ñooy leemu ni miskini si biiru si diiru xiiru ni liiru siiru fiir laak réemi si biiru that's right yeah see me wala bok gal sen nako war sama waji maa ngi lay bëggee bu baax a baax Khalif bu end chief aka Lyrical Arifin salaamaaleykum sama waji yeah maaleykum salaam DJ Jaco maa ngi lay bëggee bu baax a baax yeah fii la pay man fii la pay alors ma bàyyi la nga nuyoo ak auditrice FM 87.9 Dakar yi lay déglu yëpp ok donc maa ngi nuyu déjà auditeur u FM yëpp donc maa ngi nuyu public hip hop bi xam nga gars yi ñuy déglu yëpp donc maa ngi leen nuyu di leen ziar Khalif bu under chief aussi di jégaluwaat parce que semaine passée waroon naa fi toog mais bon voilà mooy loolu yàlla dogal na ne tey laa fi nekk inchallah donc maa ngi ziar gars yëpp quoi ok alors gannaaw buñ la nuyoo Khalif donc tey dañ la invité ci ay li nga xamante ne mooy sa produit bi nga jot a génne donc mooy Lyrical Arifin donc mu nekk benn mixtape bu am solo Rock Team Music moom moo ko produire label bi sa label la label Rock Team Music en fait samay boy nekk Guédiawaye la en fait ñoom mën naa wax ne en fait Under Chief moo leen yàgg motivé parce que ay rappeur lañu woon Under Chief dafa leen yàgg influencé ba ñu commencé di rap donc entre temps presque éléments yu bari bàyyi nañ kenn kese moom moo continué di rap muy Job Sobren mais si diggante bi booy taxawal benn studio créé benn label donc bi ñu ma contacté ne ma bon sérieusement grand ñun suñu sañoon produit bi di njëkk a génn ci label bi ce produit lay nekk tu vois un peu donc loolu aussi mu nekk affaire boo xamante ne xam nga neexoon na ma trop quoi ça m'a plu donc après man ak sama staff ça veut dire ak équipe bu Under Chief bi yëpp donc ak label Rock Team donc on a bossé ensemble pour réaliser produit boobu donc noonu la demee. alors naka la production bi demee coproduction la wala yow carrément dañ la produire directement. coproduction la effectivement mu nekk benn initiative boo xam ne tam ñoom tamit ils avaient l'idée avant. donc ñu bëggoon liggéey ak yow ñu liggéey ak yow muy Rock Team Music. Yeah. alors juste après pourquoi avoir choisi Lyrical Arifin muy titre mixtape bi. ok Lyrical Arifin soo ko déggee moom mooy la parole des sages. la parole des sages. waaw parce que lyrical donc mot anglais la Arifin c'est en arabe ça veut dire Arifin mooy ñi xam pluriel la quoi tu vois un peu donc quelque part parce que en fait sooy seet ci choix wu album bi la parce que benn album la boo xamante ne dafa classique c'est-à-dire dama bëggoon garder touche classique bi mettre en valeur aussi. Attends, album la wala mixtape la en fait okay. bon voilà. alors benn auditeur 88 ok 0600 allo DJ Jaco waaw maa ngi ziar Ousseynou naka mu Aya maa ngi lay nuyu bu baax a baax naka Grand Yoff. waaye Grand Yoff a ngi nii rek. yaa ngi bëggee ah. waaw ñu ngi bëggee bu baax a baax tey Khalif bu Under Chief la invité tey. yeah. Lyrical Arifin borom baax la waaw mu ngi noonu. ok merci beaucoup donc voilà ñu continuer. jaar nañ ko moom Assane ñu ko jee Ousseynou ñaari ay nekk Grand Yoff ok ñu continuer waaye. voilà donc Lyrical Arifin donc soo gisee ma jël titre bi donc dama bëggoon mettre en valeur ça veut dire écriture bi. bind bi maanaam ci donc loolu moo nekkoon parce que sooy seet mixtape bi en fait ñaari message en fait ñoo si nekk bu si jiitu mooy ñu revaloriser écriture ci biir musique c'est-à-dire dama jiital écriture bind.
tu vois un peu d'ailleurs même premier single bi ma lancé moo ngi tudd taaru mbind beneen message bi mooy aussi ñu jéem a xoolaat suñu ay valeurs c'est-à-dire dañu nekk ci benn période boo xamante ne dañu commencé perdre suñu valeur gravement. ci ban côté ci lépp c'est-à-dire suñu éthique valeur suñu doon suñu waaw d'accord voilà donc sooy seet tey jii nii Sénégal am na ay valeurs yoo xamante ne peut-être moom lañ ñu doon identifier tey dañ ko commencé ñàkk tu vois un peu donc muy ay ngor di ay jom di ay de manière générale éducation tu vois un peu dañu commencé di wàcc suñu culture donc ñaari message yooyu ñoom ñoo nekk ci mixtape bi donc loolu moo indi choix wu Lyrical Arifin donc sooy seet du mënoon naa wax ça peut-être que kaddu Kalif wala kaddu je sais pas mais su ma nee la parole des sages ça veut dire du sama message man kese donc pour man képp koo xamante ne xalaatkat nga wala bindkat nga donc idée yooyu yëpp laa jël voilà merci beaucoup moom laa jël dajale ko ci produit bi quoi loolu moo tax ma tudd d'accord alors déjà mun nañ ne ça fait presque 1 an et quelques donc bu mu génnee ba léegi waaw effectivement def na 1 an et quelques alors balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy moment bu mu génnee ak léegi dañuy ñëw ci image bi donc cover bi bu ñu xool cover bi donc déjà sama doomu ndey da nga sanse lu nice c'est vrai mais quand même li ma ci jaaxal mooy tu as un cahier devant toi yor benn bic déjà avec la main gauche di rëdd. Ok. Pourquoi la main gauche aussi? Pourquoi aussi? Bon, pourquoi la main gauche? Parce que gauche est là. Parce que artiste rappeur lu ñu def rek am na lu tax. Yeah, waaw bon bëri na ci mais yenn saa yi nag dañuy def loo xamante ne tout à fait naturellement lay doon quoi voilà. Soo gisee cover bi mu demee noonu aussi xam nga on a voulu faire parler c'est-à-dire l'image. Est-ce qu'il y a un commande? Donc dañu bëggoon c'est-à-dire cover bi refléter en fait titre album bi. Ok, ñu jël benn par benn. Da nga yor bic ak kay. Waaw. Ok. Loolu bind noonu. Voilà, bon loolu lay signifier foofu. En fait li may bind c'est-à-dire foofu je suis en train d'écrire dama nekk sëgg di bind. Ok tu vois un peu donc moom laa expliqué ma ne la dañu bëgg a refléter ça veut dire titre album bi. Lyrical Arifin ça veut dire ki nga xamante ne xalaatkat la bindkat la donc ci mixtape bi dama valoriser écriture. Donc dama invité sama mbokk artistes yi nañu gën a valoriser nañu xoolaat seen bind nañu gën a yéegal niveau écriture bi tu vois un peu donc loolu moo tax ñu indi image bi c'est-à-dire ma toog ci benn table xam nga yor bi di bind donc ça voilà quoi c'est-à-dire pour refléter en fait titre album bi la quoi titre mixtape bi. Kalif aime bien lire on dirait il aime beaucoup lire. waaw derrière on voit une bibliothèque. waaw lire ak bind moom mën naa wax ne bokk na ci li yàq sama bibliothèque bi ci ginnaaw aussi muy refléter même chose en image. voilà donc soo seetee dalay indi si wàllu si xam-xam ci gëstu tu vois un peu donc image boobu lañu bëggoon moom moo refléter quoi parce que man moom j'aime bien lire écriture ak lire moom xam nga. Alors ñu am ci aussi benn intro. benn outro ak mën nañ ne 10 titres. 10 titres effectivement. mu nekk un produit boo xam ne mixtape la. ñu bëri di ci wax. lan moo tax defoo ko album. Effectivement parce que lu ñu gis ci album ak lu nit ñi soxla ci album. ñu ngi ko ciy gis. bu dee ay lyrics mu ngi ci. bu dee musique. mu ngi ci bu dee classique aussi mu ngi ci. Waaw parce que au début l'idée c'était de faire un album la ñu waroon def normalement parce que bi ñu commencé liggéey ba benn instant mooy diggante bi ñu lancé en fait premier single bi si la ñu bëri jege si ça veut dire bëgg collaborer bëgg liggéey ak ñun pour ñu def ko album ça veut dire album carrément mu yaatu mais comme lancé woon nañ single ba pare ba annoncé déjà xam nga que ne bientôt mixtape bi dina génn donc album bi ñu war a job donc il fallait que minimum ñu jëlaat beneen 1 an de plus pour gën a travailler album bi te comme lancé nañ single ba pare je me suis dit non attends pourquoi ñuy xaarloowaat gars yi 1 an anyway yi nañu def mixtape bi comme prévu mu génn après ñu am temps sëgg ci album bi carrément job ko parce que en fait man bon du ma bëgg trop di attardé wu ci format wu support bi pour man li gën a intéressant contenu bi la mais pas format bi que mu nekk mixtape maxi wala whatever lu mu mënti nekk pour man li ci ëpp solo mooy contenu bi tu vois un peu tey jii nii gars yi suñu naan par exemple que mixtape bi niveau album la am et tout xam nga donc loolu moo ci am solo donc mënoon naa génne album ñu ne ma non album bi amul niveau donc je préfère nga soo defee benn mixtape ñu ne la mixtape bi niveau album la yor donc xam nga sooy seet xam nga waaw bon liggéey moom ñun xam nga ci yàgg nañ ci c'est-à-dire hip hop xam nga on a duré là-dessus def nañ ci année yu bëri gëstu nañ ci lu bëri donc am na tey ji loo xamante ne jot nañ ko réaliser am nañ ci expérience bu bëri macha allah xam nga donc voilà quoi mais bon ñu bëri dañ ma doon laaj loolu dañ doon métti lu naan ma gain li album nga ko waroon def pas mixtape mais pour man loolu ça importe peu le fait que mu nekk mixtape maxi wala album donc ça importe peu donc pour man essentiel bi mooy nit ñi comprendre bu baax message bi nekk ci biir déglu ko ni ñu ko war a dégloo et puis mu am niveau bi ci war c'est-à-dire que son bu nekk dañ ko liggéey que ça soit côté musicalement choix bi mooy loolu côté écriture côté technique côté lépp donc bàyyiwuñ dara
au hasard. Tu vois. Alors bu ñu ñëwee ci deuxième track bi donc li ngay gis ci man ma foogoon ne genre da ngay wone carrément cultier mais du coup dama ciy gis nga wax benn instant benn côté nga wax tuuti ci Popenguine yéegale ci Laayeen yi qu'est-ce que c'est ta vie de sa jaar-jaar la. waaw en fait son boobu moom laa mujjee bind moom laa mujjee job que ci mixtape bi waaw parce que son bi ma koy job c'est peut-être une semaine balaa ñuy dupliquer CD yi. waaw moom nar woon bokk ci album bi tu vois mais dama ko bind ci benn moment boo xamante ne son boobu mooy sama son man personnellement. dafa nice. waaw parce que am na si lu bëri lu may expliquer loo xamante ne dëgg la. est-ce que ko dund. effectivement loolu laa expliquer am na si lu bëri loo xamante ne lu may wax dëgg la quoi je parle di xam nga dëgg la quoi. en fait soo ma yëg la am na si partie bu bëri boo xamante ne ça parle de moi loolu moo tax sooy seet xama li ngay gis ci man sooy seet genre point d'interrogation ku nekk ak li muy gis ci Kalif quoi tu vois un peu donc quelque part man aussi damay jéem a nekk ci bëtu ñooñu tu vois un peu donc ak xam nga temps bi aussi gars yi dafa bëri nit ñi dañuy wax voilà ku nekk voilà lii la diw fii la donc sooy seet quelque part autocritique la ci man quelque part aussi am na ñu may waxal ci son boobu donc ñoom xam nañu seen bopp donc xam nga mooy loolu quoi mais son boobu moom en fait man sama son la quoi loolu moom bindu ko pour kenn mais pour sama bopp la. gis nañ ci benn genre tontu am ñoo ciy tontu. bien sûr mais gis nañ ci tamit benn genre éclaircissement booy def yow. si waaw effectivement parce que xam nga rek su baax na des fois aussi yenn affaires yi nga xaw ko leeral ça veut dire gars yi xam nga jour may bind son bi dama toog sama benn boy ñoo ngi toog salle bi quoi ma ne ko booy son bi heure bu génne da nga gis sama benn copain toog fi nii déglu son bi ba mu jeex mu jóg ñibbi te du fi ñëwaat tu vois un peu te effectivement télé la quoi donc xam nga donc mooy loolu quoi. li ci doon wut am nga ko daal. bien sûr. merci beaucoup. donc tontu du forox. waaw gis nga. alors dit après ñu daal di gis taaru mbind. taaru mbind bi ngay jël titre bi da nga bind texte bi ba pare ne taaru mbind wala da nga def titre bi ba pare daal di def texte bi. non wax loolu. parce que bind bi dafa rafet dafa nice. ni nga ko rabee dafa nice. saa boo koy déglu rek. doo bëgg mu jeex te et puis ak beat bi ni nga ci tegoo vraiment mooy loolu. avec ça on dit que Kalif il rappe trop bien. waaw en fait son bi moom moo génnee titre bi. effectivement moom moo ko njëkk a lancé déjà. voilà son bi moom moo dama am na projet buy ñëw. voilà donc son bi laa bind ba pare après soo ko génnee titre bi parce que man d'habitude bon su may bind démb rek maa ngi toog ay. son bi nga bind doog a génnee titre bi voilà. donc kon d'accord nga ak li ma gis ah. si effectivement donc titre bi ci biir son bi la jógee. donc waaw donc dama bind ba pare après soog a génnee titre bi en fait sama son yu bëri day noonu lay nekk parce que man su may bind d'habitude du ma def benn fixation ci benn thème est-ce que comme par exemple yenn gars yi dañuy ñëw jël bi ak feuille ne non attends damay bind ci lii man d'habitude je n'écris pas comme ça xam nga sama temps yi man dama koy bind foo mu fekk maa ngi big ak bout de papier sama poche donc su ma toogee ma am jabu bind am envie bind damay xam nga toog bind c'est-à-dire du ma parce que loolu laa expliqué démb ci formation ñuy def MC Wakam dama ne en fait su fekkente ne da nga ñëw ne damay bind exactement par exemple ci rajo tu vois un peu nga toog yor sa stylo di bind foofu da ngay tëj sa bopp parce que da ngay limité wu. merci parce que su fekkee am na beneen inspiration bu nice bu ñëw boo xamante ne ça ne parle pas de la rajo. donc da koy def merci da ngay bëgg a voilà donc man je veux rester déjà indépendant libre ci samay biir texte donc su may bind du ma am thème du ma focaliser wu ci benn thème damay jël sama biig ak sama papier bind su ma bindee ba pare ma lire li ma bind xool ban sens la jël aussi loolu laa expliqué c'est-à-dire texte soo ko bindee ba pare mën nga ko changer sens loolu moo indi après ay technique de rap ay métaphore ay genre affaire yooyu noonu foofu lay amee solo ci musique parce que mën nga bind benn texte ba mu taxaw nga modifier texte bi muy wax ci leneen juste ay mots yu ndaw nga ci changer tu vois un peu donc man damay bind ba pare après ma utal direction bind bi léegi après nag si laay xool génnee ci aussi titre son bi quoi parce que damay bëgg chaque jour aussi titre son bi refléter carrément li ma bind parce que des fois da ngay gis son yoo xamante ne bon titre bi day nekk lii nga déglu ko mais carrément yow li nga doon xaar bi nga déggee titre bi doo ko ci fekk voilà donc voilà quoi alors donc bu ñu ñëwee tuuti ci li nga xam ne aussi moom mooy yoonu ndam nga def featuring ak Kourambisane. waaw Kourambisane mooy soxna si. waaw soxna si waaw avoir choisi nga jël soxna si ci moment bi nga xamante ne mun nañ ne da ngay def sa biographie yow. ok bon sa biographie déjà groupe. effectivement on the chiffre. bu ngeen fii nekk li ngeen fi jot a def. après yow jeexale ci yow. ok moom mën naa wax ne moom aussi si biographie bi la bokk. ci biographie bi la bokk. parce que aussi day def musique mooy loolu te am nañu ay projet aussi musical yoo xamante ne donc mooy loolu bon en fait son boobu ni mu dikkee mooy que ne bi may job yoonu ndam moom c'était pas prévu que moom mu bokk ci. tu vois beneen refrain moo ci nekkoon.
donc dama nekk gàlle toog di job moom moo ngi nekk ci salle de bain bi di nettoyer maa ngi teg bit bi di bind ma dégg ko muy chantonné quoi ci biir salle de bain jàmp moo ngi woyantu xam nga mais lu muy woy nice ma ne ko ma yow li ngay teg ni nice nga xam nga par la suite noonu la ko tegee affaire nice noonu la ñëwee le lendemain suma juuma lañ dem studio enregistré ko xaw ma même jour bi donc moom c'était pas prévu que mu bokk ci donc si la bind vite fait après ñu dem studio mu enregistré ko après bon affaire yi nice te d'ailleurs mooy li may wax c'est-à-dire musique dafa doy waar c'est-à-dire foog gars yi di am ouverture ci côté musique parce que son boobu noonu dafa am benn public bi nga xamante ne ils ne sont pas trop hip hop c'est un commande mais son bi dafa leen di marqué parce que nu mu woyee dafa nice. Voilà donc c'est assez accessible par rapport ak public bi de manière générale mais ñi nga xam ne duñu déglu rap donc son boobu mën nañu ko déglu te en plus aussi dafa indi beneen touche en fait ci mixtape bi quoi. ok alors bu ñu tënkee tuuti lu ñu commencé ba léegi donc Khalif dafa ñëw daal di wax nit ñi nga xamante ne bien sûr ñoom am na beneen peut-être préjugé bu ñu doon am ci moom. moom lu ñu gis lu ñuy gis ci moom. mais que ça soit négatif opposé en tout cas wax na leen nii laa mel. mu daal di ñëw woon leen ne man samay bind day taaru maanaam damay xool li muy bind du ma bind loo xam ne damay saaga nit ñi wala damay vexé nit ñi. donc mu daal di ñëwaat lyrical arifin di la naan aussi la parole des sages c'est ça. donc mu dem ba ci biir nag daal di fàttaliku ne mais malgré que ma mun a mel nii il faut que ma wax leen lu tax ma mel nii parce que dafa am fu ma jaar ci on the chiffre dafa am biographie bu rafet bu ma am dafa am jaar-jaar bu nice bu ma am mais malgré que après léegi bu ñu tenkeloo muy jaar-jaar bu nice dafa am lenn loo xam ne da ko ci laal dafa laal xol bi xaw ma nag da ko dund wala dund ko ñu déglu li ñëwaat waaw bismillah FM 87.9 yo nit yaa ngi topp àdduna di daw jàpp ko taxul ñu taxaw dee baa ngi dox di ñëw suñu kaw dafa yàgg waay kenn du raw mënuma nelaw du gaaw di dibéer te li koy dindi du fer ñeent mënuma wax ak yow si janeer bu guddee nga may tontu ci gént mënatuma am ko mel ni yow FM 87.9 maa ngi jégalu bu baax donc ñoo ko déggandoo mu nekk Love in Memory Khalif son bi da nga ko dund en fait son bi moo koy bind parce que rappeurs yi bari nañ ci yenn saa yi bu ñu bindee love daal dafa mel ni dañ ko dund mais c'est-à-dire li ma ci gën a sentir mooy dafa am benn genre ñaax boo ci njëkkee da nga ñaax soxna si ñaax ko ci dund àdduna que day métti day neex mais après nu mu la bàyyee moo la métti wala nu mu changé moo la métti en fait fekkee dundoo ko quoi mais par exemple am na ci ku ciy gis boppam partagé la ak moom idée boobu ok gis nga soo dégloo son bi parce que yow instant yi bon jàpp nga ne soxna laay waxal mais après dégloowatal son bi d'après li ma la wax nii ci fin bi en fait ni ma bindee son bi waaw kenn mënul xam kan laay waxal c'est-à-dire parce que def ma benn fixation ci benn nit effectivement tu comprends donc écriture bi tëjuwul donc loolu laa ci bëggoon c'est-à-dire objectif bi mu large merci bi ma koy bind dama ne non attends son bi moo ngi tudd Love in Memory c'est un commande léegi damay bind benn son boo xam ne mémorial la c'est-à-dire pour benn être bu la jege boo xamante ne nekkatu fi maanaam ku gaañu ku décédé ku mënti doon voilà léegi mun na nekk àndandoo mun na nekk soxna merci léegi merci donc su ma bindoon mu nekk par exemple mu nekk benn part par exemple mu nekk par exemple sama waaw mais day tëju donc koo xamante ne amoo copain bu wàññi wax doo ci gis sa bopp donc dama bëggoon bind benn son boo xamante ne ñëpp dañ ci gis seen bopp léegi ba pare li si beneen sens bi mooy non seulement képp ku am être bu cher boo xamante ne daf fi jógee daf lay marqué da nga ciy gis sa bopp ba pare même su fekkente ne sax décédé wul de soit ngeen divorcé wala whatever daf lay marqué donc mooy li may wax c'est-à-dire être dans la peau d'une personne loolu c'est assez facile mais être dans la peau de tout le monde en même temps loolu moo difficile te loolu laa doon ut ci son bi mu génnee alhamdulilah am nañ ci liñ ci doon wut parce que damay taseeg nit mu ne ma non son bi ngay woy sa mère non nice na ma taseeg keneen mu ne ma non son bi ngay woy paa bi nice na ma taseeg keneen mu ne ma non son bi ngay woy soxna si nice na donc mu am diversité merci donc ku nekk ak yow c'est-à-dire ni nga koy percevoir donc loolu moo nekkoon objectif bi ñu atteindre ko mais pour te dire vrai bi may bind son bi nekkul lu ma dund nekkul dara inspiration la rek dama toog sama man dem ci maneno attends c'est-à-dire chaque jour maa ngi gis ay gars yu def ay son mémorial xam nga mais suñuy wax ci ay d'habitude ay son mémorial ay non yaa ngi may manqué xam nga maa ngi lay xalaat namu naa la wéetal nga ñu kërëb c'est-à-dire sooy seet même xeetu bind bi la donc man j'ai voulu faire benn affaire boo xamante ne déjà day xaw a différent donc son bi ñaari couplet la premier couplet bi donc soo ñëwee dama def ay rapprochement c'est-à-dire tëjuwul deuxième couplet bi ma ñëw dal ci kaw nit ki
te loolu c'est assez rare, c'est-à-dire des fois nit aussi te en fait c'est des sentiments yoo xam ne nit da koy éprouver des fois nga nekk ak nit ngeen yàgg trop mu gaañu nekkatu fi benn instant mën nga am benn sentiment wu mel ni ko xaw a mere parce que tu te sens daf la fi bàyyi c'est-à-dire genre trahison lay nekk mais en fait c'est des sentiments yoo nga xamante ne d'habitude duñ ko exprimer tu vois un peu donc j'ai voulu faire benn son boo xam ne day particulier par rapport ak son mémorial yi fi am yëpp mais bi ma bindee son bi dama toog mu ñëw sama moyen ma bind ko d'une manière boo xam ne tëjuwul maanaam ku nekk mën na ci gis boppam ñëpp sans exception mais kañ la son bi am sens ci man réellement dama ko bind am na sama benn grand frère boo xamante ne bon moom presque tout le temps mooy woon ci man mooy woon sama gàlle tout xama bi mixtape bi génnee moom son bi moo ko gënoon neex ci mixtape bi et c'est comment dañuy toog mu ne ma non réellement son bi mooy sama son xama kërëb jàppal baay son bi moo nekkoon son ñu teg ci 3 mois ci la wàññeeku. Oh, tu vois un peu. Donc nga sentiral son. Merci après si la son bi laay toog di ko déglu mel ni keneen mooy wax ak man après si lay soog a am sens quoi dafa mel ni dama doon am ay vision parce que ni ma bindee son bi yëpp mooy li ma doon dund ak moom sooy seet pratiquement. et puis ñu xaw a sentir benn suite logique boo ko jëlee ci intro bi ba fu ñu yemagum nii. bu ci nekk loo ci wax en 2-3 jours dund nga ko wala gis nga li nga xamante ne moom nga ci doon séntu. Effectivement. Donc bu dëkkoon feneen ñu ne la c'est en savant donc il avait prévu quelque chose de là. Merci ñu bëri ñu ma ñi nga xam ne dañu. Kal Arifin dañ ko koy accepter ko. Alors léegi Kalif damay bàyyi gars yi donc ñu mën a woote 88 628 06 66. 88 628 06 66 nga mën a wax ak Kalif bu Underchief aka Lyrical Arifin alors Kalif tey amal naa la ay surprise yu bëri. J'espère que xar bokk na ci. Alors donc en attendant donc je commence d'abord par les SMS parce que am na ñoo xam ne ñu ngi envoyé SMS aussi ñii ci Facebook bi. Alors lui c'est Pape Guindo aka Guenopi depuis le port autonome de Dakar nee na big up bro ak Kalif son bi dama ci gis sama bopp. te yow xam nga ci dara trahison. moom noonu la ko sentir moom. gis nga parce que temps yi la ko xale bi bàyyi donc mu sentir na ko noonu la. alors keneen kii mu ngi tudd Aminata Ndiaye mu ngi fii Sacré-Cœur. Aminata Ndiaye nee na si non son bi nice na trop tuuti ma jooy quoi wax ko. Tu vois alors am na ñoo xam ne aussi vraiment ci Facebook bi ñu ngi envoyé SMS donc ñu ngi leen di béggee bu baax a baax kenn ci moom mu ngi tudd Jali Badiane donc nee na waxal Kalif bu Underchief que son projet est l'un des meilleurs de ces 2 dernières années. Donc depuis 2014 à nos jours nee na sa projet moo fi dàkk donc soxlawul prix wala récompense les vrais savent. Donc loolu la wax Camille El Maestro ne big up Kalif Thioub merci aussi DJ Jaco donc c'est les messages qui nous viennent vraiment ci Facebook bi ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax mun ngeen woote 88 628 06 66 88 628 06 66 nga wax ak Kalif bu Underchief aka Lyrical Arifin léegi acca donc noonu la ñuy def alors Kalif ñu daal di ñëwaat tuuti ci li nga xamante ne mooy Ndoumbelane. Ok Ndoumbelane ok donc avant ñu développer Ndoumbelane mooy li may wax ça veut dire xam nga bon ñun yàgg nañ ci musique mooy li may expliquer. Ok donc ñu jël benn auditeur 88 628 06 60 allo. allo waaw. waaw Jambar. waaw maa ngi siyaar de Baye. waaw delloo siyaar wér. tur bi naka la foo ñu woowee. Laas la depuis Guédiawaye. depuis Guédiawaye gis nga. waaw Laas bu Kalif la sax lañ koy wax. ah Kalif mu lay déglu. siyaar nañ waaw. ñu ngi woon léegi nii sax di yëngal waaw. dëgg la foofu noonu. dëgg la. mais yaa am grand lyriciste nag. waaw loolu am na. su ma neexee sax man moo dàq rap ci Galsen. Galsen su ma neexee ma loolu noonu. jaajëf waaw rafet na yow. waaw mais bul wax dara yow. waaw xaw ma jox ko Abdou Mbaye. ah ok bismillah. allo oui. waa Jambar. waaw gars yi saa mel ne. waaw fii la paix. waaw mais li ngay def rafet na de. jaajëf. gars yi kontaan nañu. bul wax dara yow ñoo far. waaw ñu lay ñaanal ca kaw ca kanam rek. amiin jaajëf. bilaay wallaay affaire bi li ngay def xoolal ñuy xaar concert yi nag. waaw non incha allah yàggatul. parce que yow jamono yi da nga war a yëngal yaaram. non day yëngatu si kàttanu yàlla day yëngatu. man Cheikh Fall nga war a yëngal. dëgg la non day yëngatu. Kalif Timbi. waaw Timbi yëpp. yow mais ziar naa ñëpp bëgg naa gars yi fa nekk yëpp maquette bi yëpp ziar naa leen quoi.
jaajëf waaw ñooñu moom xam nga samay nit la ñuy est-ce que voilà bon ñi nga xamante ne ñoom laay dundal ça veut dire xam nga ay frères la ay xam nga donc j'en profite aussi di ziar team bi yëpp xam nga donc mooy loolu mais donc li ma doon expliquer léegi mooy que ne gis nga mixtape bi soo jëlee sa temps nga déglu ko bu baax voilà nga déglu ko carrément quoi donc di nga xam ne di nga xaw a kontaan mais di partie di nga xaw a mer bon li ngay mer mooy peut-être li ngay mer mooy lu tax car bi nga def ko par exemple bonus track non xam nga car bi la moo tax ma def ko ci car bi xam nga kañ lañ ko enregistré. li ngay mer par exemple mooy lu tax defu ko album. li ngay mer par exemple mooy lu tax Kalif le mixtape bi tollul fu xam ne lu dépassé waroon na dépassé fii. non mais attends ci ñëw léegi waaw loolu dinañ ci ñëw mais je dis une chose c'est-à-dire ñoo ngi tolloon ci Ndoumbelane ma ne la avant may expliquer Ndoumbelane par exemple ñun quoi qu'on puisse dire Sénégal wërngal képp kuy yëngu ci hip hop sono ko Kalif xam na ko bu baax. est-ce qu'il y a un commun donc dañu ko liggéey. c'est-à-dire bàyyiwuñu dara dañ ko liggéey quoi ça fait des années qu'on bosse c'est-à-dire ñun nekkuñ ci hip hop bi juste pour nekk ay figurant wala pour non dafa am benn mission bu ñuy dox te dafa am nu ñu koy doxee un peu donc man su ma la waxee tey jii ne par exemple je forme des gens ci écriture damay former nit ci écriture album yu bëri yu génn fii nii man damay siy jàpp et c'est en commun donc hip hop dañ ci nekk carrément donc soo xoolee par exemple léegi yaa naa ma Ndoumbelane sooy seet mooy la jungle est-ce qu'il y a un commun ci wolof donc ci ay lépp lay nekk quoi Ndoumbelane mooy la jungle donc j'ai voulu wax ci dëkk bi maanaam town bi actuellement nu mu demee nan la nit ñi ñàkkee ngor nan la town bi jaxasoowee yenn affaires yi di xew est-ce qu'il y a un commun ko ci lu tëggi na aussi voilà donc da nga koy wax d'une manière boo xamante ne mën nañu wax ne comme fable la quoi est-ce qu'il y a un commun nga ñëw au lieu soo ñëwee directement nga ne non town bi léegi booy da ngay waaru kërëb jàppal bàyyi c'est du déjà vu chaque jour da ngay dégg kenn wala téeméer yu ko def anyway voilà donc dama ñëw def benn métaphore déjà utiliser Ndoumbelane may naan la maytul ma Ndoumbelane àll bi dafa bëri jaan bëri mbaam toog wettalikoo sunu tante Marie Jeanne est-ce que en commun moo bu ma utiliser xam naa exactement lu tax ma utiliser ko su ma ne àll bi dafa bëri jaan sooy dox ci àll soo xool suuf jaan mën na la mat maanaam town bi dafa bëri ay warkat ay kuuba yi ngay jël su ma ne bëri mbaam dañ naan la soo ko wéexee mu wéexal mbaam nga ne moom ñu xam ne duñu baal merci beaucoup toog wetali ko sunu tante Marie Jeanne mooy lan moo indi tey jii nii jeunes ñu bëri di utiliser marijuana Marie Jeanne boobu laay utiliser est-ce que nga ko donc dama ko utiliser d'une manière boo xamante ne man voilà moom ma utiliser am na lu tax ma utiliser ko yaa ngi dégg jëfandikoo suñu tante Marie Jeanne gëm got samp julli toog wér di tari ñaan bismillah 88 628 06 allo Baye Fall allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam ça c'est Laye Cissé nakamu waaw grand ay ana waa Grand Yoff waaw grand alors tey maa ngi dalal benn gayen bu tudd Kalif bu Under Chief aka Lyrical Arifin déglu nga son yi déglu nga waxtaan bi loo ciy wax waaw Kalif ñu ngi lay nuyu. waaw ziar nañ la. kazaalika di la ziar di la pédé. jaajëf. di rafetlu aussi li ngay def vraiment yaa ngi def lu nice ci milieu hip hop bi. jaajëf. dañ lay encouragé bu baax a baax. jaajëf. naan li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defaral. amiin. gën a dëgëral voix bi gën a neexal li ngay liggéey. amiin. en fait man j'ai 2 questions à poser. bismillah. mooy que benn bi dañu gis ni promo mixé bi. dañu gars yi dañu gis ni doxul à 100% comme ni mu war a doxee. Bon may laaj maanaam quel est le problème wala fi mu génnee dafa moo baaxul wala yaa un problème boo xam ne daal moo posé loolu. ok. waaw beneen bi mooy que quel est le secret de Kalif ak professeur. parce que y a des gens yoo xamante ne tey. yow sa bopp sax su ma la laajul war nga mën a du ñaax fooy toog di ko dégg nee nañ. Kalif ak professeur dañu nuroo insigne ni ñuy rabee. am na ñu ne est-ce que bokkuñu sax ñoom ñaar li ñuy dund. tey y a des gens qui disent aussi même seen voix benn la. ok. tey boo toogee ci rajo déglu professeur boo xamul di nga ni Kalif mooy rap. effectivement. boo toogee ci rajo déglu Kalif boo xamul da nga naan professeur. effectivement. et aussi seen public mi ngi xaar yéen ñaar ngeen ànd def benn featuring. waaw loolu day am incha allah. voilà ñuy laajte aussi ndax loolu pare ngeen ci wala yéen ñaar yéen a ngi ciy waxtaan. ok. en tout cas loolu moo nekkoon question yi may rafetlu invitation bi bu baax. jaajëf. encouragé DJ Jaco aussi mais Jaco. merci Laye waaw Laye. Jaco daa am lu ma la bëgg a wax lu tuuti. waxal acca bismillah.
xam naa ne may déglu. waaw. waa jooju nee ko. waaw. na fonk entraînement yi te bàyyi foofu. na fonk entraînement bi te bàyyi foofu ñu ci nawetaan. waaw mooy Fred TP nag laa waxal. leer na nag. ok gaynde. ok merci lay jaajëf. alors première question bi mun naa la may nga tontu ko mais deuxième bi da ngay bàyyi ba après nga tontu. anyway première question bi mooy promotion bi. waaw promo bi c'est vrai que donc il m'a marché sur la langue ñu def. voilà anyway promo bi en fait commencé woon nañ ko démarré woon nañ ko Just For You def voilà après ñu commencé def région yi donc amoon na calendrier bu taxaw mais il se trouve que ne 2015 donc dafa may concours de circonstances yu bëri maa la ko expliqué sànq nee naa la. partagé ko ak gars yi waaw. voilà donc mixtape dafa génn ñu teg ci ay 3 mois sama frère décédé donc ça m'a beaucoup secoué parce que kooku dañu doon jaawatle ba dañu doon même jaawatle ay tour donc nekkuloon juste sama frère mais sama moo nekkoon sama meilleur gain. Tu vois un peu donc DCM daf ma voilà honnêtement daf may bon ci yeneen dimension ñuy dund loolu teg ci même pas 3 mois sama mère aussi wàcc liggéey. Oh merci. Est-ce qu'il y a un commande? Donc 2015 c'était pas évident même que man ma ñëwaat ci musique yaakaaruma woon ne dinaa continuer di def sama. Il fallait nga am force. Voilà parce que benn instant à un moment donné j'étais à 2 doigts de xam nga bàyyi lépp quoi. Est-ce qu'il y a un commande? Donc loolu dafa freiner lu bari après aw ma woon sax sa dire motivation ou continuer man sama promo. D'accord. Est-ce que mais à un moment donné je me suis dit mais attends je me suis ressaisi quoi coow jiwul xam nga àdduna la c'est la xam nga life la quoi après on s'est ressaisi donc am na benn concert bu moom def Douta Seck d'ailleurs moo nekkoon Festa de même sama staff dañ ne moon gain soo sentir bul dem grawul quoi mën nga toog parce que ñoom yaakaaroon nañ ne instant bi moo mën a def spectacle ma ne ko anyway sama job la bàyyi ma dem def ko après tout la vie continue un peu merci beaucoup parce que ñun dañu am devoir satisfaire benn public moomatoo sa bopp tu vois un peu say problème ak say nangam ak kërëb yooyu yow la. Est-ce que alors léegi ñu ñëw ci deuxième question bi mais balaa ñu ci ñëw alors xam nga ne war nañu waxtaan ci ñaar donc bu ñuy njëkk a wax bii la deuxième bi mooy doon li nga xamante ne moom la ñëpp di waxtaanee ci Facebook bi muy Galsen Awards bi donc te yow mi di ma déglu nga bëggoon xam le pourquoi donc lan la ci wax ki nga xamante ne mooy Mr Waydi donc dama ko woo téléphone ñu waxtaan ma ne ko donc dafa am loo xam ne dama ko gis ci Facebook bi gars yi di ci waxtaanee muy Galsen Awards bi lan moo tax ki nga xamante ne mooy Momeen Calibre on the Shift bokkul ci nominé yi bu ñuy wax par exemple ci meilleur mixtape wala lyriciste yi tout ça donc moom nee na ñoom seen biir d'abord donc que ça soit l'organisation et tout ñoom dañu war a gisee d'abord seen biir waxtaan mais pour le moment mënuñu def interview mais personnellement j'ai insisté pour au moins mu am lu ma wax donc lii la ma wax déglu ko muy témoignage. Hey, check this out, it's your boy YD aka Serious Business. Voilà, xam nga dans l'émission de Jaco, c'était juste pour faire un big up, un très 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 grand big up à Calibre on the Shift. Je sais qu'il fait du bon et je sais qu'il y a beaucoup de polémiques du pourquoi il ne figure pas dans le Galsen Hip Hop Awards. Mais au moment venu, on donnera une explication à tout le monde. Mais jusque-là, donc l'organisation se retire par rapport à quelconque polémique. Mais juste pour dire que personnellement, on n'a rien contre l'artiste. Et au moment venu, gars yi xam nga on va essayer d'éclaircir lépp li nga xamante ne lëndëm na ci boppu gars yi. Et donc big up à lui, bonne continuation dans votre émission. Et de passage tamit xam nga ñi ngi wax gars yi yëpp ku ci nekk xam nga na nga voté pour ce fan bi Sénégal jëm kanam. Alors loo ci wax copain. waaw bon xam nga moom waxul dara en fait c'est-à-dire le moment venu dinañ ci waxtaan et tout donc voilà mais je me dis que ne si su fekkente ne y a réellement quelque chose boo xamante ne bon lu yanu maanaa la jarul xaar ay le moment venu ay jàppal baayal wax ko. D'accord. Tu vois un peu donc man je te dis une chose wax ji dañ koy wax tel que nu mu demee. Ok. Est-ce qu'il y a un commande daaw ñoom def nañu seen awards. Est-ce qu'il y a encore man sama mixtape mu ngi génn le 6 juin donc man yooyu ça ne m'intéresse pas musuma yëkkati sama téléphone wala ma taseek ak nit di ko laaj ndax boole ngeen ma ci awards yooyu parce que loolu taxuma jóg bokkul est-ce qu'il y a encore man ça motivé wu ma man dafa am benn mission mooy dox ci biir hip hop. D'accord. ci comment par respect mooy tax nga boole ma ci awards ma ñëw. D'accord. Présent mais je te dis une chose bi mu tase nañ ak sama manager mu laaj leen bu daaw bi. gars yi ne ko non bon bi mixtape am di génn fekk nañu. bouclé nañ voilà donc su fekkee bouclé nga bu daaw nga bu ren wala man sama mixtape dafa génn ci benn trou noir boo xam ne bokkul ci daaw bokkul ci ren je me pose la question est-ce que nga donc nañu c'est-à-dire qu'on arrête. mais même bu fekkee aussi nomination yi ni ko Jali Badiane waxee yooyu yëpp donc soxla woo prix tout ça mais y a des fans quoi ñoo lay sonal ñi nga xam ne ñoom ñooy toog di gis. gis nga Jaco oui y a tellement de comédie ci hip hop Sénégal.
tellement de comédie gars yi qu'ils arrêtent nañu respecter hip hop bi respecter public bi nañ bàyyi comédie bi est-ce que yaa ngi comprendre c'est des trucs yoo xamante ne tey man je peux pas comprendre c'est-à-dire dama ne woon sax yenn genre affaire du ma ci wax honnêtement parce que awma temps boobu quoi man maa ngi ci yeneen c'est-à-dire ay mag lañ tamit quoi. D'accord. Alors ñu continuer tuuti donc benn extrait bi nga xamante ne aussi. mais attends balaa ngay continuer. oui. su fekkente ne gis nga par exemple nu mu tudd intervention wu yenn gars yi ci net bi et tout même man yenn gars yi dañ may interpeller il ne s'agit même juste pas de seulement de Kalif mais am na nit ñu bëri yu fi nekk yoo xamante ne tey ji su fekkee Haute la ñuy wax waroon nañ ko de man su ma sañoon sax d'ailleurs dañuy arrêter Haute Sénégal yëpp dañ koy arrêter. parce que. non mais ban njëriñ la am déjà juste pour make money la rek dund ci kaw gars yi ñëw def benn affaire gars yi doo tey téléphone ci sa serveur nga am ci moo leen uti ay partenaires ay sponsors ay jàppal bàyyil est-ce que nga commande ban prix ngay jël benn bout de verre jox ko l'artiste pour c'est-à-dire qu'il ne signifie rien du tout qu'ils arrêtent bu mu toll nii on a soxla nañ leneen du doy nañ arrêté aussi yëpp dañu war a arrêté gars yi nañu mooy loolu nañ bàyyi caaxaan bi mooy li ma la expliqué léegi nañu bàyyi caaxaan bi ñooy fa luy nekk ci leneen quoi bàyyi caaxaan bi donc extrait bi ma bëggoon bi ma soxla woon donc ma ngi nii dama la koy may léegi nga déglu ko attentivement après wax ma loo ci xalaat. ok parce que dafa am ay gars yoo xam ne ñu ngi koy wax ci suuf te je pense que c'est pas négatif si sama xalaat mais nañ ci waxtaan donc dama toog ak ay gars yoo xam ne dañuy déglu hip hop Galsen gars yu bëri ñenn ñi donc li ñuy wax ci suuf dama koy wax ci rajo bi ñëpp di ko déglu Purpose lyriciste waaw si tu veux bien. Alors y a Kalif bu under Chief. Kalif waaw da ngeen niroo bind. niroo flow. yii dafa dama ko bëgg boole ki nag. alors nit ñi dañ koy waxaat je ferais que bon peut-être amuñu chance poser la question mais dama lay poser question bi. am ngeen relation yéen ñaar. est-ce que on peut s'attendre à ce que un jour ngeen def benn sound. non loolu moom géej am na ndox la. géej am na ndox la parce que Kalif déjà xam nga yàlla day def loo xam ne parfois. ay nit dañuy nuroo. juste pour te le dire parce que dama teg benn son fii benn jour. benn son donc ma ne Kalif bu under Chief aka Lyrical Arifin. donc benn auditeur woo ma téléphone na ma da nga juum Purpose la. te man mi teg son bi gis naa déjà. kan la ma wax la bi gën a dee. waaw son day daw rek sama gaal la ma ne ko nga gën a son bu bees bi. après je me rappelle en 2011. 2011 dañu tase mu ne ma boy ma fontoo quoi ma la mu ne ma non Shine Like bu mu génnee dara romb géej waay gànnaaw non sa son bu bees bi dafa graaw. xam nga déjà dafa njool comme man. effectivement sew comme man. ñu nuroo baat ba pare amay rasta. imagine. ouais franchement donc ba pare mu nekk vraiment un gars que j'aime. d'accord daaw mixé bu mu génne daaw. fa dëgg yàlla c'est bokk na ci projet yi nga xam ne ñoom laa gën a déglu ci année bi. parce que li ñuy wax tamit quoi musicalité le buzz technique flow lépp nice quoi grave. mais rap is about lyrics. nekk un bon rappeur. c'est un bon lyriciste. mënoo bëgg a ginaar bañ ay nanam mënul nekk te Kalif fa dëgg yàlla c'est quelqu'un que j'apprécie pour sa plume. vraiment il a une excellente plume. dama ko en fait man su ma koy déglu damay gis sama bopp quoi. koy gis sama bopp. parfois tamit à travers moom tamit damay jàng lu bëri ci sama bopp man. da nga modeste rek doomu ndey. da nga modeste rek. non sérieux da ngay jàng lu bëri ci yow. non sérieux da nga modeste rek parce que franchement bon peut-être maa ngi doon bon te connaissant xamoon naa ne di nga ma tontu peut-être loolu c'est lo nice. mais je sais que ñu bëri dañu doon am complexe poser la question bi. parce que peut-être xam nga fii Sénégal am na ñoo xam ne par exemple tey boo ne par exemple boo ne tey Jaco dafa mel ni Paco lay imiter. bon peut-être mun naa ne non man je suis voilà tu vois. donc am na ñoo xam ne peut-être nu ñuy xalaatee la quoi te peut-être ça fait plaisir. je me rappelle en 2011 mais soog a ñëw xam nga kan la mu njëkk doon ñëpp nit ñi doon njëkk a nduwaale. déedéet Keyti. alors loo wax ci loolu doomu ndey. waaw en fait waaw loolu yàgg naa ko dégg naa honnêtement lu mu wax sànq daf ma reetaan la ça parce que même waa Galem dañuy jaawaat lee xam nga. dama teg fii benn son yoonu ndam bi. ma ne yoonu ndam fit Koura Mbissane waa ji woo ma téléphone ne ma non grand yi da nga juum son bi dafa daw même pas 30 secondes mu ne ma da nga juum. lii Purpose la. ok ma ne ko ok d'accord léegi boo demee nga fekkee am nga mystère bi nga dégluwaat son bi. c'est que Paul en fait moom. heureusement ba sax ñu may nduróoleeg moom heureusement quoi. yow tamit loolu ngay waxaat. non mais sérieux suñu ma doon nduróoleeg gaan boo xamante ne sama waa ji. da ngay reeba xam loolu dama koy bañ de soo ko waxee dañuy xeex mais sérieusement. c'est un plaisir. honnêtement bon gars yi ñoo ngi ñuy nduróolee tout. parce que c'est un gars boo xam ne tey jii nii quoi qu'on puisse dire su ñuy wax ay waxu rappeur ci côté benn kat mënoo ko ci génne c'est impossible man bu waxuma sax ci côté musique c'est-à-dire su may wax day mel ne dama koy jeter fleur du loolu mais c'est une personne boo xam ne
c'est-à-dire dafa agréable sax ngay nekk ak moom c'est-à-dire il est question bi booy bi posé sànq est-ce qu'on peut s'attendre à ce que ngeen am benn featuring bi ngeen def uniquement pour le public man question muy posé mooy est-ce que sax duñ def album man ak moom parce que man j'ai envie de faire da ngeen di jël l'album de l'année ban du siècle nga ma def non su boobaa su boobaa gars yi dañuy def pause xam nga benn 10 ans soog waaw non mais sérieusement loolu waxuma ko nii rek ah ça me tient vraiment loolu ça veut dire j'ai tellement envie de def quoi ak moom parce que c'est un artiste boo xamante ne je le respecte à travers xam affaire yu bëri même ak comportement am sa musique et tout donc c'est un plaisir tey ñu leen di nduróole naan la ay noo da ngeen nduróog Papa sa kërëb loolu yàgg naa ko dégg et c'est un comment alors Papa sa léegi comment il s'appelle Kalif bu andee chiffre ay kay Lyrical Arifine c'est vrai que temps bi daf ñu xoj on est à juste 1 minute de la fin alors lan mooy instant bi les projets de Kalif kañ ngay entamé waat li nga xamante ne mooy activé waat li nga xam ne mooy mixtape bi lan nga fas yéene def voilà inchallah déjà xam naa après julli bi ñu tàmbale waat spectacle yi inchallah da nga am programme bi yëpp mais aussi parallèlement dañ nekk ci benn projet bu tudd Lyriciste donc moom mooy t-shirt yi ma sol ñaari kaayu dëpp yi même di nga ko gis ci Facebook bi donc c'est un projet boo xam ne man ak benn rappeur bu tudd Sceptique yaa ngi MC aussi voilà maa ngi def foofu voilà def naa ko mois d'avril bi Kolda donc tourner dans les régions avec voilà effectivement félicitations quand même merci beaucoup donc instant yi li gën a daal depuis weeru koor gi ñoo ngi studio di enregistrer parce que dañ nekk di job ngan di projet bu mag la parce que Ousmane Faye manager Omar Pène moom moo nekk ci ginnaaw ak ay Mr Aw ak ay musique bi ak yeneen structure yu bëri donc dañu continuité wu Kalif bu loo ki nu mu tudd Lyrical Arifine la parce que Sceptique bokk na ci ñi dama naan sax moo dàq bind en français fii Sénégal ñu bëri nag duñ ko bàyyi xel Sceptique moom moo nekkoon style LG3 waaw moom moo def Lux Unity il écrit trop bien même soo duggee lancé na vidéo lancé na bu merci voilà donc moom actuellement dañ nekk di def benn album boo xamante ne album bi rap la ak slam wolof la ak français donc ak yeneen jàpp sax mais albumu mag la c'est-à-dire c'est destiné pour public bi nga xam ne carrément suñu génération la wala album gars yi ñu mag wala genre affaire yooyu donc Lyriciste ci projet boobu lañ nekk inchallah gars yi nañ ko góorlu décembre parce que produit boobu su génnee en décembre moom képp ko waroon génnee album décembre si yow ba nga fomm ko ok merci waaw anyway alors di kontaan ci yow bu baax a baax di la remercier quand même ci teewaay bi non on est ensemble tout le plaisir est pour moi le public était content rawatina auditeurs yi ñu doon déglu donc di la remercier ci modestie bi et di la encourager parce que yor nga projet bu am le projet bu nice et d'ici 2 ans ça peut continuer ça peut aller parce que son bu ci nekk c'est un projet donc voilà merci beaucoup et bonne continuation donc le meilleur reste à venir te inchallah di nga dem ba ñu la awards bi moom moo ko jëlee jee fu nekk à travers le monde mais bu mu nekk awards Sénégal de Sénégal ok su dee bitim de mais awards Sénégal moom nice quoi ok one love jaajëf merci beaucoup donc